bismillah waaw kay pôle judiciaire financier ba day daal dinay samp de sur quotidien ne le parquet financier day waaw ma ngay topp nag lu tolloog téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci ay milliards la ilaha illallah waaye lii fan la jóge yéeni kaa gi ne dama ne gis nga magistrat yooye waaw jàpp nañ ne ne gis nga waa CENTIF day ñoo leen yónnee ay kay xam le ne maanaam téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci milliards yi lée waaw mbirum tappale kese la wàllum blanchiment de capitaux waaw wàllum tappale ci ay société écran yoo xam ne day laluñu ko fenn fudul ci wàllum dugalante ay transaction yoo xam ne day mbirum tappale la laa la wax dama ne la cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF moo ko daal di yeggee nag maanaam kon enquêteur ya ginnaaw enquête boo xam ne day moom ca boppam kon da koo def la ilaha illallah le quotidien yéene kaa ne xel tey na de ci wàllum blanchiment de capitaux waaw maanaam setal xaalis boo xam ne bu salte la gis nga parquet financier ba waaw ma nga topp nag lu tolloo téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci ay milliards la ilaha illallah dama ne la gis nga magistrat yooye waaw daal dinañuy xam le ne danañu ubbi information judiciaire la laa la wax cay li lay bu dara sedd les écoles yéene kaa ne rapport CENTIF ba day waaw nee na gis nga parquet financier bi lé waaw lu tolloog téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci ay milliards lay daal di kon topp laa la wax waaw parce que nag jàpp ne kon wàllum association de malfaiteurs seetal xaalis boo xam ne kon bu saltale di wàllum blanchiment de capitaux guerre di corruption trafic d'influence abus de biens sociaux te gis nga magistrat yooyee kon nekk ca parquet financier ba day waaw nee na gis nga gars yi benn système bu grave boo xam ne kon la ñuy utiliser di ay mécanisme sophistiqué de blanchiment de capitaux laa la wax waaw ay mbirum tappale société écran moo tax it danañ ca ubbi kon ab enquête boo xam ne bu xóot a xóot lay nekk laa la wax la ilaha illallah l'observateur ne waaye nag am na ci ab dëgg goo xam ne day moo laxatu kon ca ginnaaw tappale ga parce que gars yi nag dañoo njëkk a génnee benn communiqué boo xam ne day dem ca baaraamu tuuma Farba Ngom ci ay accusation 125 milliards ginnaaw gi rek lañ daal di génnee beneen communiqué boo xam ne kon bu baax la waaw source aané waaye yow Farba Ngom sax moom loolee lan la ca wax yéene kaay daaw da ca mi ne en tout cas daal dañu koo tudd kon ci benn communiqué moom Farba waaw te gis nga communiqué boobu bee authentiqueul de déedéet ndekete jógewul ci magistrat yi de déedéet te laal kon 125 milliards déedéet waaye na gis nga pôle judiciaire boobu bee financier mujj nañoo génnee beneen communiqué laa la wax xam le carrément ne effectivement 125 milliards yoo xam ne kon maanaam waa CENTIF kon ñoom ñoo def nag rapport googee Alioune Abdoulaye Sylla moo leen jiite jàpp ne gars yi daal ay système yu garaaw a garaaw la ñuy utiliser laa la wax wàllum tappale di setal xaalis boo xam ne kon bu salte la wàllum guerre seeni position ñu koy jëfandikoo da ca def kon naka sudul noonee